salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nit di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi ci waxi Omar Sow jii nii ci laa gëmee ne maanaam nit ki ni mu mel lay jiiñaate maanaam Omar Sow nee na Macky Sall avant mu fiy jóge nee na def na ay affaire am ci xaalisu Sénégal waxul ci xaalisam de nee na def na ay dugal ak génnee ba jënd benn jet privé bu 40 milliards. nee nañ tamit benn conteneur boo xamante ni da koo duy or ba mu fees nee na yóbbu na ko Maroc avant muy jóge ci bopp réew mi. ñun waxuñu ko de yéen a ko waxante ci seen biir yéen a tamante ci seen biir jomaay taqalu leen ko bokk ci jomaay taqalu leen yéen a taqalante ci seen biir. may doog a comprendre nag wax jooju noonu ma waxoon ci commencement bi Macky Sall bi fi Abdoulaye Wade di jóge Macky Sall jiiñ na fi Abdoulaye Wade lu ne jiiñ na ko ba jiiñ ko ay tableau ne Abdoulaye Wade dafa sàcc ay tableau ca palais ba jiiñ na Abdoulaye Wade lu ne ndekete moom li mu doon jiiñ Abdoulaye Wade ci moom moomu la nekk maanaam Macky Sall moom moo doon wàcc ci bopp réew mi miraas réew mi miraas keesu réew mi jeexal keesu réew mi ba mu jeex tàkk mu ne ko furoox yemu ca de moo cee ñu bor yu dul jeex daan na fiw daw ba pare mu am saytaane yu toog naan ñu il est le meilleur président du Sénégal il est le pire président du Sénégal kay li mu rey ci ay nit musu ko fee rey li mu luubal ci ab xaalis nit musu ko fee luubal li mu yàq nit musu ko fee yàq jukko yi mu yàq nit musu ko fee yàq ci ay jukko li mu sàcc nit musu ko fee sàcc li Omar Faye wax jet privé Abdoulaye Wade amul jet privé Abdou Diouf yaakaar naa bi mu fi jógee amuloon jet privé Senghor bi fi jógee amuloon jet privé te Omar Sow nee na ci yàggul dara danañ livrer Macky Sall jet privé mu di ko dawal waaye Macky Sall suñ avion bi nga yóbbu woon ba ngay dem dégg naa ba léegi ñëwagut indil nu ko dan koo soxla ci nu mu gën a gaawee aalu nu la ko ba sa jet privé bi di ñëw jox na suñ avion